taalibe yoo xam ne soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio suñu xarit moom itam ñu ngi koy woo képp koo xam ne daal Baye Ablaye yaa ngi ci réew mi déet woo te kay nag boo koy def wool sëñ Saliou Thioune nangu ndigal te Saliou mën ci ndigal ma ngay tabaxal sëñ Cheikh Saliou bu sëñ Mountakha santaane mu def bu teree mu bàyyi kooka la ñu woo continuer Baye Ablaye mboolem kuy jullit te ne ci réew mi muy góor di jigéen te yaakaar yàlla sopp yonent bi dugal tey def lu baax dugal ba raagi seere na lool fi mu toll nii de wax dëgg yàlla yow yaa Oustaz Modou Fall de ñëpp xam nañ moom xaritu soxna Aïda Diallo nee na ñu ngi woo soxna Aïda Diallo Pape Cheikh Diallo nee ko Baye Mbaye ne ñu ngi woo Serigne Saliou ndigal mi ngi fee di am lu muy tabax ñoom ñaar ñëpp di wax di jàll te yàlla xam doy affaire yi daal seere na lool waaw waaye daal li ngeen di woote xamul waaye lu baax la rek te xaalis daal xaalis la rek sëñ Saliou Thioune na joxe soxna Aïda Diallo joxe rek ngeen def ko ci comme ci yëf yàlla la waaw xaalis daal xaalis la rek raagi seere na de Oustaz Modou Fall daal woon ak nitam muy soxna Aïda waaye Baye Peex tamit woon na Serigne Saliou Thioune ndigal ne moom ndigal rek ma ngay tabaxal Serigne Cheikh Saliou te ndigal rek lañ koy woowee te luñ ko digal mu def ko luñ ko tere ma bokk soxna Aïda Diallo tamit moom dafa wonañ ko ci daal moom wax dëgg yàlla daal lii daal kenn xamul lu mu rek yàlla yàlla def jàmm man daal nii laa taxawee rek di seetaan tey ree rek loo xam ni daal suñ xel la yem waaye mënta jàll ci làmmiñ su jàllee yet ñëw ci sa kaw te boobaa musiba dana am. tout mais xel yi aussi war nañ ko réformer lu gars yi di ragal xel yi war nañ ko réformer de te ñun ñëpp dañu war a toog xam ne nangu ni xel yi dañ ko war a réformer mais gis naa gars yi lépp la ñu wax parce que éducation boobu ñu war a réformer ay nit a fa nekk donc munoo réformer éducation bi du ànd ak réformer xel yi mental bi donc foo dem da ngay réformer xel yi. après mu continuer ak réformer éducation bi ak réformer santé parce que santé bi ñu koy exercer ay nit lañ donc docteur bi nga xam ne xamul wareefam xamul liggéeyam nga mun koo corrompre kooku réformer woo xelam pourtant réformer nga éducation mais réformer woo xelam parce que docteur bu amul yërmande ci patient bi ñëw ñu agressé ko jam ko nangu téléphone am nangu ay bien mu daje kooku di ko wax naan ay demal fee nga jënd mercurochrome demal fee nga jënd alcool au lieu mu jël ko faj ko en attendant mu naan ko demal fee nga jëli nangam deret bi di tuuru mu nekk ci dund ak dee ñu war ko yóbbu urgence mu naan ko mu naan mbokk yi dem leen jënd kii dem leen jënd garab dem leen jënd puso dem leen jëndi mercurochrome dem leen jëndi alcool dem leen jëndi ba kooku dee et pourtant réforme yi ngay wax noonu nit ki moom ci boobu réformé woo ko donc ñun dañu am problème mu réformer déjà nit yi balaa ñoo wax ay réforme éducation santé justice nit yi ñooy le plus grand problème nit yi ñooy le plus grand problème les maux du Sénégal c'est les Sénégalais ay Sénégalais ñoo fi jaar sàcc xaalisu réew mi ay Sénégalais ñoo fi jaar détourner l'argent du contribuable duñu ay Australiens de duñu ay Japonais duñu ay Coréens ay Sénégalais ñoo fi jaar toroxal askan wi donc ñoo ñëpp ay sénégalais lañ amul kenn ku ñu rax donc réew mi bu tollee ci guuta ay sénégalais ko fa dugal administration bu demee ba nga xam ni baaxul administration corrompue sàcc rawale faux usage de faux gis ngeen jàpp nañ ndaw soosu nga xam ni démb rek muy falsifier ay tampon premier ministre ak signature ñu jàpp ko te pourtant ne woon na ci administration bi bañ dàqoon ko fa gis ngeen l'histoire de Tabaski Ngom dans l'administration ak ñeneen Moustapha Diop maire de Louga malgré tooxi na mi muy def yëpp Louga moom moo leen di duuma saa su ne moo koy jël kon xam nga ni foofu feebar bi muy Moustapha Diop ak muy ñu koy falak muy ñu muy jox weccet ñu koy falak ñëpp am problème parce que fii boo baaxul munoo corrompre population bi da nga fiy jógee
mais Sénégal mun nga bon di fa toog di jiite lu tax parce que population bi ñu am problème boo leen corrompé boo leen toroxalee at 5 ans 5e année bi nga ñëw jox leen saako ceeb litre diwlin jox leen tiset jox leen sifflet mais ñu voté laat la nga toogaat donc problème mu mindset la ñu am mindset ba tey jii suñ jonn yàlla tey da ngay gis tey ñu nekk ci réseaux sociaux yi naan dañuy live nga gis kenn koo xam dafa suscité benn débat ñu mun ko foo jëlee ak argument Xarjat Tandian moom dafa falsifier signature ak tampon avec attention bu Khoureychi Thiam moo tax ñu jàpp ko parce que Khoureychi moo ko jàppalu falsifié na def lépp ñëw jox ko Khoureychi mais Khoureychi moom moo ko jàpp waaw waaw Khoureychi moo ko jàppalu parce que moom moo xool vérifier au niveau de l'autorité compétente ñu xamal ko ni loolu c'est du faux ñu woo waa DIC ñi ñëw jàpp ko yóbbu waaw macha allah mu def fa liggéey bu rafet est-ce que moom la ñëwoon recruté wu ko de waaw am na chaque jour ay yàqkat ñoo xam ne taxaw na Khoureychi fu mu ko recruté yaa gis recrutement bi yaa ko gis dafa am ñoo xam ne ñoom fen dafa yomb ci ñoom te nit ñi xeexee du xeex des fois dama leen xool di ree quoi da ngay gis kenn ku si c'était benn débat ñoom ñëpp takk rajo yi dem jël photo ba taf foog ni ñëw tégal gaynde gi waaw xool leen kii non mais kii gis ngeen kii nii kucu gars yi comme ay kajo xam ngeen kajo mooy picc yu ndaw yooyu seku sax dafa xaw a rëy kajo comme ay kajo picc yu ndaw yooyu amuñu xëy amuñu gont ci internet bi rek la ñuy toog jël photo nag ay ci taf kajo gis nga kii nii ma kii ma fen rek nag mu kii ko mu jaar ko mu kii ko mu nañ ko fay na ko toog mu ne ko toog man de réew mi du avancé réew mi il faut que sa nday ñàkk liggéey nga toog ne réew mi di nga fekk avancement am yaa yabaate picc yi ndaw yi kajo mais internet bi bëri kajo internet bi yëpp kajo la tat mu du ko ko fii boo ubbee keneen ñëw nga ubbi keneen ki ñëw salaamaaleykum nga def nga ubbi keneen ñëw salaamaaleykum nga ubbi keneen salaamaaleykum waaye mbokk yi ñu ngi leen jox yaa il réew mi torox na bu yàgg lii mooy argument quoi réew moom nit mën na fa toog taxaw di xool loolu naan fii am na ñuy xalaat quoi dafa mel ni kooku dafa jël dugub rek xëppal ko kajo yi bu ko defee Badara Gadiaga bàyyiwaat ba vendredi mu ñëw jàkkaarloo buy jógee këram tibbaat tuuti dugub nga xaaral mu yónni ko kajo yi bu ñëwee rek sotti cabit ñaari wax lay wax rek sànni kajo yi génn ci loolu laan demee takk rajo yi keneen ki salaamaaleykum na nga def lo kenn génn salaamaaleykum réew mi ku ne dina dem da ngaa dëgër fit wan nag moom du ma perte temps du mukk donc dañuy xool du ma ko def non réew mi leen koy wàccal kaamil weeru koor gii lañ war a profité rey ay nag wàcce kaamil def sarax
di saraxal ñaanal Sénégal saraxal ko Sénégal li tegu ci kawam dis na diisaay boo xam ni am na noonu bu ñu sëf am na noonu bu sëf Sénégal xam Sénégal xam naa dafa boo defoon nag Mali am na lu mu sëf wala Guinée am na lu mu ñu sëf sànni ko ci ndox mi mais ñun moom xam naa ne wala Gambie am na lu mu ñu sëf na suñu tur de en tout cas diis nañ de réew mi booy débat argument non raar na fi ni ndey xoolal raar na fi ni pétrole raar na fi ni jama débat xam-xam argument toog non raar na fi ni jama pap c'est incroyable incroyable loo yëkkati rek ñoom xaste lañ ciy gis mais kon ku lay ci ay débat non mais c'est doy na waar daal man moom dama yërëm Sénégal waaw dama yërëm Sénégal barki Seydina Mohamed éternel recommencement rien ne change rien absolument rien parce que gars yi nanguñu débat waaw ñu ngi kaa te ñoom moom dañoo am jot booy lépp lañu am nañ TikTok am nañ WhatsApp am nañ Viber am nañ Facebook kon fépp la ñu ubbi ay compte waaw kooku kañ lay xëy kañ lay tal boppam kooku kañ lay xëy kañ lay tal boppam man ñaar la mu ñëpp xama WhatsApp non Facebook Instagram bu ñu bloqué sama Facebook mu ñëw Instagram adduna bi yëpp toog ginnaaw suba ma dem WhatsApp ginnaaw suba ma dem Facebook non mais j'ai pas ce temps là man am naa xëy moo tax boo gisee souvent benn guddi laay génn 20h fekk ma wàcc def lu may def dem def samay achat def sama yu may def yëpp pare tranquille wax ak sama famille li ñu war a def ma def ko et puis ñëw toog jàkkaarloog yéen pare après bu ñu pare naa ci mais benn taat mënu toog fépp quoi te lu gën a grave dégg naa booy dañuy nekk TikTok di waxtaan. kii waxee laa ne kon lii am na bu ma ko Californie waxee. waaw grand dama la bëgg a jël benn live quoi woy maa ngi nii doog a pare mais ma xool heure bi bu ne maa ngi doog a pare dama xool heure bi ma ne waaw mais kii xanaa xëyut booy il était 4h du matin fii nii mu ne mi ngi doog a pare ci laa la ilaha illallah mais gars yi liggéeyuñ yow wallaay man dama ne gars yi liggéeyuñ quoi liggéeyuñ man bu ma ko dégloo muy wax xoola ba xaaral ma da nga dégloo lu mu wax. le frère maa ngi ziar naka moom baa ngi si jàmm gis nga def maa ngi live depuis démb si guddi ba léegi maa ngi nii il est 6h20 22h laa commencé il y avait 30 000 personnes là il y a 11 000 personnes. dégg ngeen man dama xool heure bi quoi man mu ne démb la commencé démb ba bu may envoyé audio bi mi ngi ci live te noonu la ci bëree ay morom waaye ñi lan la ñuy xëy kon kañ la ñuy xëy. kañ la ñuy dox ci réew mi avancé c'est vrai de TikTok ils font des lives des heures et des heures pendant des heures sur toi ci man nga xam kenn joxuma benn responsabilité étatique yoruma ko nga mën a toog live ci nit plus de 8 heures de temps bi moo laa Morgan bii nga xam ni amul benn responsabilité étatique amul il n'a pas de compte à rendre à personne nga mën a toog liveal ko 5 heures de temps am nañu seen waajur yi liggéeyul seen kër papa yi de am nañu seen yaay liggéeyul seen kër papa man duma liveal ku yorul samay maanaam sama état man duma la liveal fu la boobu moom am naa ko ku may liveal rek am nga ay compte yu ma war a rendre ma liveal la quoi ma defal la spécial ministre wala député wala maire wala gouverneur wala ñoo xam dama leen dénk ñooñu am naa pour mun leen liveal mais moo du xulle dénkuma ko dara lu tax ma koy liveal
lan la tekki ci réew mi ba mu war a toog di ko live 4 heures de temps 5 heures de temps mais nit nan la mën a taxawee ne démb laa commencé live ba tey maa ngi doog a pare. bàyyi si jàmm gis nga de maa ngi live depuis démb si guddi ba léegi maa ngi nii il est 6h20. 22h laa commencé. 22h avec 30 000 personnes là y a 11 000 personnes. temps yi dama dégg seen coow léegi yooyu ak ces vidéos yi ma koy yónnee ma ne woon dama la bëggoon invité woon live. oui mais bu dee bëgg nga ngoonmaa bi may. waaw ngoonmaa bi ma jël la xawma lan. ma invité la ñu wax si Sénégal xam nga. ainsi de suite quoi xam nga damay gis sa yenn vidéo yi Facebook mais xam nga comme Facebook bi bëreetul visibilité tandis que bu ñu defee laaj. c'est triste hein. non mais c'est tellement triste. non ñu jar a ñaanal lañ ñoom dañ ci dépense quoi kon nanguñu liggéey waaw mais nag gis nga kuy wax waxi dof ku koy dégloo ko gën a dof kuy wax waxi dof ki koy déglu xam nga dafa am dof ak katakay ne dof buy wax ki koy déglu dafa katakay ni moo ko gën a feebar fuuf comme Sénégal réew dof la dof yi bu ñuy wax ñi katakay ni ñoo leen di déglu mais dof bu ubbi woon parce que déggoo dof yi nee na ñoom ñi ay 18 000 ñoo leen di wër ay 30 000 loolu la 30 000 50 000 ñoo may wër pour moom dof la waaye am na 50 000 katakay ni yu toog di ko xaar ku mun a laaj 22 heures démb ba 4 heures ba 16 heures le lendemain c'est incroyable waaye dof boobu di wax moom ñu koy déglu ñoo gën a yées foofu waay abrutissement d'une population ngay gis fii bu leer réew mi dafa am problème mu nit laa la wax nag nit waxuma pour tant que loxo nopp de dañu am problème mu nit waaw c'est incroyable man moom dama noppal sama bopp duma seetaan télé duma déglu journal duma seetaan kuy live yow loolu moom ñëpp dañ naan moo laa de lii bu mu koy wax yàgg na de nee na du seetaan kuy live ku lu liveur du la seetaan donc mënuma xam lu liveur wax bés bu ma nammee ubbi live doomu aadama fii naan damay xool lu mu wax ku dul bu Sonko wala benn interview wu Jomaay